بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا رب العالمين يلا يلا nangu ñaan yalla ñu yalla baal suñu ay bakkar yalla ñu yalla may fan wu gudd ba and ak wér gi yaram fan wu gudd ba and ak jamm ak sutura ak deggo yalla ñu yalla defal lolu ñaan yalla mbokk yi gën adina yalla jéggal leen baal leen te bañ leen top dara ñaan yalla yi mbokk yi nekk ci kër yi febar yalla may leen wér ak jamm bañu del suwaat ci mbolo jumaaji mbokk yi tabarakallahu ni ñu koy defé rek moy hadithu sabah حديثنا مع حضراتكم في هذا الصباح ذكر الله في القرآن والسنة يلا في وقت القرآن يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا خمغا يلا بو وقت القرآن يا أيها الذين آمنوا رك خمغا ñan lay waxal moy ñi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah moy ñi dugg ci diine l'islam yàlla ñooñu lay waxal bu ne yaa ayyuhan naasu nag mooy yaatal nag ñëpp lay waxal waaye lu mu wax mu ni dee leen ma tudd lu bare xam nga bare yàlla moom doo xam looy wax sax ñun suñu bare ak bare yàlla bokkul de xam nga tey ji boo ko seetloo rek xam nga milliardaire bi 1000 francs du dara ci moom yow bu fekkee ni nag 5000 rek nga am ci àddina 1000 francs day rëy ci yow waaye koo xoola koo xam ni moom milliards yi kon yàlla bu ne zikran kasiran ñun xamuñu fu ñu jëm moo tax benn saxaaba ñëw ni yaa rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam waaw inna zikra al insani mu ni ko yaa rasulallah inna shara'i al imani qad kathurat alayya faxbirni bi shay'in atasabbathu bi mu ni yaa rasulallah islam li mu digle dafa bare defal lii defal lale ndax dooma sant lenn rek loo xam ni bu ma koy def heure bu ne maa ngi jaamu yàlla yonent bi ni ko sallallahu alayhi wa sallam laa yazaalu lisaanuka ratban min zikrillahi fexeel ba sa làmmiñ day tooy xepp ci tudd yàlla ndax yaa ayyuha allazina amanu boobu nidaa la min allah maanaam yàlla moo woote ñan la woo lil muminina maanaam jullit ñi lay waxal lan la leen wax an yazkurullaha bi alsinatihim nee na yàlla leen dee leen ma tudd ci seen làmmiñ yi wa bi jawaarihihim na ngeen ma tudd ci seen ay cër wa bi qulubihim na ngeen ma tudd ci seen xol waaye fu ñu koy tudde min awwali nahaari wa axir tudd yàlla bu suba gi ngoon gi yépp ci tudd yàlla waaye lan mooy tudd yàlla nag yuraadu biha luñ ci jublu tasbihuhu tawxiduhu ba ci jëkk mooy wéetal yàlla ñaareel ba wa tanzihuhu an kulli naqsin lépp luy nuroog wàññente yàlla nga sore ko ci sa xel ci sa xol ci say jëf waaye nag bu yem ci foofu wal qiyaamu bi taatihi nag na nga jóg nag pour topp yàlla waaye nag bu yem ci foofu de wa xubbu awliyaihi ñu baax ñi na nga leen bëgg de ndekete ci charte yi la waaye nag wa bughdu aadaihi noonu yàlla yi bu leen def xarit de ndax lan nitu yàlla yi li tax ñu war leen a bëgg ala inna awliyaa illahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun ndax ñoom ñooy xaritu yàlla kay war nga leen a bëgg moo tax nag ñu ni kunu min alladina amanu wa tatmainu qulubuhum bi dikrillah ala bi dikrillahi tatmainu alqulub yow sallallahu alayhi wa sallam ni na ngeen di tudd yàlla lu bare ndax nee na tudd yàlla mooy dalal xel de gis nga booy faral di tudd yàlla boo ñàkkee doo ko yëg boo feebaree doo ko yëg yow daal sa coono day wàññiku moo tax yàlla ni ala bi dikrillahi tatmainu alqulub waaye itam wa tanfarijul kurub
bi zikrillahi maanaam coono yu metti yi boo bëggee mu jóge ci yow di tudd yàlla lu bare waaye wa yusabbitu llahu alqalb fi mawatini alfaza bi zikrillahi gis nga tudd yàlla dalay jox doole tudd yàlla dalay jox force moo tax yàlla wax ci alquran wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxshuruhu yowma alqiyamati ama yàlla nee na ku may tudd day da nga am jàmmu àdduna da nga am jàmmu alaxira ku ma dul tudd nag nee na yaag bàyyi ma yee yam yonent bi feddali ñu ko mun mathalu alladi yadkuru rabbahu walladi laa yadkuru ka mathali xayi wal mayit yonent bi nee na kii tudd yàlla xam nga noo koy jàppee dafa mel ne ku am sa tool wala sa jardin di ko roose na muy naate ak boo ko roosewul na muy deewee moo tax yonent bi ni kii tudd yàlla ak kii dul tudd yàlla dafa mel ne doomu aadama dégg nga ak bàyyi ma waaye mbokk yi nag lan moo gën ci tudd yàlla nag mu ñëw tudd yàlla ñu ne afdalu zikri xam nga lan moo ci gën mooy alxuraan mooy numéro 1 de alxuraan ni mu gën a kawee ni yàlla gën a kawee li mu bind noonu la alxuraan gën a kawee dégg nga leneen lu dul alxuraan ndax moo di kalaamullah moo di waxu yàlla boobu nag fan la jógee nazala bihi ruuxul amin ala qalbi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa tanaaqalahu almuslimuuna jiilan an jiilin matluwan bil alsinati mahfuudan fi suduri ila yawmina hada ba mu ñëwee ci yoon sallallahu alayhi wa sallam jaar ca saxaaba yi moo tax saxaaba yi kenn du ñoom de lu xutbu zaman rëy saxaaba la gën a foor ndax dangaa jonoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga doon xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daan wax ngay dégg ak taabii mu ñëw nag ba ci ulamaa yi nag moo tax alquran bokk yi kalaamullahi bokk la kalaamul ambiyaa yi itam bokk la kalaamul awliyaa yi dafa mel na nga ni ki moom école bi moom ñiy jàngale ci école bi benn ngoog loolu mooy kalaamullahi kooku moom école bi moom ñiy jàngale ci école bi kalaamul ambiyaa yi mooy professeurs yi université yi kalaamul awliyaa yi mooy professeur primaire yi xam nga ñan la ñuy déglu professeur université yi xam nga ñuy déglu xanaa subhanahu wa taala waaye nag li gën ci loolu ñuy zikkar nag nee nañu mooy laa ilaha illa allah afdalu zikri wa afdalu kalimati fi alquran laa ilaha illa allah ndax lu tax zikrun la wa quran la fi aanin waahid maanaam yaa ngi tudd yàlla dégg nga yaa ngi jàng alquran waaye nag mbokk yi xam nga bañ moo ca topp de mooy istixfaar de ndax istixfaar dafa am solo istixfaar waxuma la li muy baalal sa bàkkaar mais daf lay jox xéewalu àdduna istixfaar daf lay jox xéewalu àdduna alquran a ko wax istixfiru rabbakum innahu kaana gafaara yàlla bu la xasee baal ba nga tuub xam nga lan lay indi yursilu samaa aleykum midraara yàlla daf lay wàccel xéewal nag xam nga lu mu lay jox wa yumdidukum bi amwaalin wa baniina ila axiri al aya maanaam da lay jox xéewal goo xam ne sutura la sallallahu alayhi wa sallam ñëw na feddalil ñu ko moo tax suñu tarixa yi indi loolu yonent bi ni képp ku saxoo istixfaar lépp luy coona yàlla dana la ko dindil mbokk yi xam nga ban moo ca tegoo salaatu ala nabi te mooy salaatul fatixi te yonent bi nee na man salla alayhi marra sallallahu alayhi biha ashra yonent bi nee na ku julli ci man benn julli yàlla dana julli ci yow fukk de boo julli fukk ñu fulal la ko ba téeméer moo tax mbokk yi ni ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax alquran aka wax inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi wax naa ko keroog ma ni xool leen yeneen atte yëpp yàlla def naa la demal nga génne ji asaka demal aji màkka demal nga sarxe mais bii xam nga lu mu la wax bii dafa la wax man ak sama malaayika yi maay àndandoog yéen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax julli ci yonent bi foor moo tax ñu ni képp ko koy def bu yàggee boo bëggoon mooy yàlla sax dégg nga sa cër yi dañuy bañ ku la joxoon rendez-vous pour loo xam neexul yàlla bootul da nga faussé rendez-vous ba moo tax ñun sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee xaleel comme yàlla daf ko bëggoo woon daf ko yéene woon yàlla dafa am lu bindoon ci moom nee na am benn bis ñu invité ko
ndeysaan ñu invité ko ci seen yëngatu xaleel rek yëngatu yoo xam ni xëy na sax xaraamul waaye yu sib la yonent bi dem bay bëgg a dem rek gëmmentu dal ka mu daal di nelaw ba fajar moroomam yëpp ñëw ni ko waaw yaa Muhammad yow gisuñu la de mu ne man de sama borom moo ma poñe lu ko neexul bu ma ca bëggee dem sax mu nelaw loo ma mbaa mu feebar loo ma xanaa xamoon ne am na nit ñu baax ñoo xam ni li ñuy bëgg duñu ko am xam nga lu tax duñu ko am yàllaa leen bëgg moo tax dafa mel na nga am sa xar rek boo fonk sa tabaab biir race bu baax doo ko bàyyi muy lekki potit yi ak yu kenn xamul léeg-léeg ngay ñaan pour yàlla may la alal yàlla daf la bëgg du la jox alal ji xam nga lu tax du la ko jox daf la yéen a jàmm moo tax daf laa téyal sa bopp moo tax léeg-léeg nit ñi daan man de may sëñ bi dimbali ma damay tel fekk yàlla daf la bëgg te kenn du forcé yàlla nag laaj leen saxaaba ba forcé woon yoon sallallahu alayhi wa sallam nga xam dafa bëggoon jàkk bañ tuddee ko petaxu jàkk ji lañ ko tuddee woon de ndax mooy ubbi jàkk ja dégg nga mu mel la sëñ Njaay rek tabarkalla Ablaay Njaay mooy ubbi jàkk ji mooy tëj jàkk ji dégg nga moo fiy jëkk ba benn bis rek mu ñëw ni sallallahu alayhi wa sallam wa ya rasulallah ñaan naa yàlla alal ba tàyyi mayu ma ko saxaaba yaa ngi sonn pauvre yaa ngi nii ya rasulallah ndax doo ma dimbale ñaanal ma yonent bi ni ko xamaama li nga nekk gën alal de fajar nga dem ubbi jàkk ja moo gën alal de yow kenn ëppal la alal bu fajaree rek bu yonent bi dugg see rek mun ko ya rasulallah la ma la waxoon maa ngi ci de dimbale ma bu ma amee alal wallahi doo amati soxla te yaa ngi nii am ay soxla yoon saa sallam ni ko soxla yi yàlla moo ko bëggee noonu yàlla moo bëgg ñuy sonn mu sonal sallallahu alayhi wa sallam ba muy sallallahu sallam ni ko waa tàllal sa loxo mu ñëw rek yonent bi ni ko ëf mu daal di génn nag bu demee lu mu jaay ca marché ba rek gaa yi jënd ko xaram yi di seex bëyam yi ñett la ñuy jur ñeent nag yi bu ci tëbu rek am lu dul jeex alal ji commencé bare nag Ablaye Ndiaye jékki-jékki nag ubbeetu si wu jàkk ci Ablaye Ndiaye daal bu heure julli jàkk jotee rek mu ñëw ni imam Touré man daal fajar gi daal ngeen baal ma ko rek te may ma tisbaar bi mu commencé di ñëw tisbaar ba sa yàgg rek mu gis imam lii ni ko imam man daal dimbale leen ma rek tisbaar bi dafa jafe ci man le ndax liggéey bi dafa bare ñu dem ba mujj mu ñëw ci imam Baye Dame ni ko ba imam Baye Dame tàkkusaan bi dafa metti ci man jéggal leen ma ko rek ñu dem ba sa yàgg timis jot mu ñëw ci imam Abdallah Sall sëñ bi man daal timis bi mënatuma man ko waaw yow ubbeetoo jàkk ji ñëwatoo fajar ñëwatoo tàkkusaan ba nga bëgg a bàyyi timis bi yow lu la dal léegi mun ngeen jéggal ma ko rek mu jékki-jékki ñëwatul gee nag sallallahu alayhi wa sallam daal di geesu ni ñu wax ni sëñ Abbas daawul wax ni demoo jàkk ja dafa naan la gisuma la ca jàkk ja xam na am na kilifa yoo xam ne dañ naan la gisuma la ca jàkk ja sëñ Abbas daf naan la gisuma la ca jàkk ja du wax demoo jàkk ja sallallahu alayhi wa sallam daal ni yéen ana xamaama mu de déggatuma noddam nuyootuma ñu ko xamaama de alal jee bare léegi alal jaa bare de ba talatul dara mu ne Aboubacar waaye nañ def leen délégation comme alal ji bare mu war a génne asaka jullit la bu ko neexee sax mën na bañ dem jàkka ja dégg nga waaye nag joxe asaka ji moom farata la Aboubacar ñu def délégation dem ca xamaama ni ne waa asaka ñaata la sax ñu wax mu yuututu yéen loolu bëri ndi way sallallahu alayhi wa sallam moom tam na wàññi affaire yi waay ñu ñëw wax yonent sallallahu alayhi wa sallam yonent bi yónni waat beneen délégation xamaama waxaat loolu mu ni yonent bi ni yàlla ak yonentam bi wan nañu gannaaw alalu xamaama sallallahu alayhi wa sallam génn àdduna mu yónnee ci Aboubacar ni waaw du ngeen ma wax lan laay génne ma génne ko Aboubacar ni ko man lu yàlla gedd yonent bi gedd ko bul ma ko tudd de Omar ñëw mu yónnee ca moom Omar ni ko boo yónneetee ci man dinaa dagg sa baat xamaama noonu la génn àdduna tabarakallah kon moo tax mbokk yi lépp la yàlla jox rek loolu moo gën yal na yàlla def tawfiq rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan wa qina adaba annaari
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا محول الحال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم نجنا مع الناجين ولا تهلكنا مع الهالكين بفضلك يا ربي وبجودك يا ربي وبكرمك يا ربي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.